abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. laan bikum xew-xew bi gën a mag ci chrétien yu Sénégal yi église bi mooy pèlerinage bu Popenguine jeex na niki démb président Diomaye Faye nag fa faa dem dalal xelu jàngu bi yaw seetal falee na wax ne faay dëggal engagement biñ jël ci jàppale leen fexe ba liggéey bi jëm ci wàllu sanctuaire bi fañ koy mottali indépendant yéen kaay moo ñu ko xamal info yéen kaay na ko monseigneur Benjamin Ndiaye tamit fa faa yëkkati kàddu rafetlu taxawaayu président Diomaye Faye gouvernement bu Sénégal jaajëfal leen waaye fa caa yokk sàkku ci ñoom gouvernement bi état bi ñu fexe ba taxaw ci wàññi dundu gu cher gi fexe àttekat yi justice jaar yoon jàmm am ci réew mi ndax sénégalais fa bëri ñu sonn ak ndóol gi critique yéen kaay ne waaye Diomaye Faye kay gañe na xolu chrétiens yi église bi maanaam fa ñoo kontaan ci moom libération ne président Diomaye Faye tamit fa demoon ca Fiara ba fa faa yëkkati kàddu nag ne ñoom seen mandat bii ñu nar a yore réew mi li ñuy wax wàllu souveraineté fexe ba li ñuy dundee ñu di ko bay fexe daal ba mën a demal suñ bopp ci li ñuy soxla docteur Mabouba Diagne jëwriñ juñ dénk wàllu mbay mi fa caa yokk ne 1,7 tonnes ci engrais fañ koy séddale baykat yi te duñ leen ko jaay fañ leen koy may gratuite loolu baax na leneen lu baax lu nguurug président Diomaye Faye bëgg a def mooy andi coppite yu am solo ci wàllu njàng mi ak njàngale mi te mooy yéen a kaay ne Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi fa jël fukki dogal ak juróom-ñeent ngir andi coppite yu mag ci école yi ci école Sénégal yi njàngale meeg doxalin bi daal fañ koy soppi complètement lépp gën koo ñoŋal syndicat jàngalekat yi nag fa ñoo rafetlu dogal boobu Sonko jël man ma jël wal fa jër yéen a kaay fekk fa fal gi ñuy fal ci kàngamu takk der yi ak séddale gi ñuy séddale jiwu gerte geeg engrais bi jox ko armée bi yéen a kaay bi fa jàpp ne projet bi de ci wàllu militarisation fa la jëm de enquête yéen a kaay moom fa jëm ci magistrature yi àttekat yi boo moytul coppite gu mag fa cee nar a xam yaw seetal Abdou Karim Diop procureur boo moytul fañ koy toxal dàq jëlee ko place am naka noonu Ibrahima Bakhoum boo moytul fañ koy wàccee laaj bi nag mooy kan moo nar a remplacer Ali Siré Ba ca Cour suprême la ci kanam rawul ay gët li rawut le quotidien yéen a kaay mooy kër yi nga xam ne état bi moo ko moom Ousmane Sonko njiitu jëwriñ ni fa sàkku ñu defal ko ci bilan waa CGPA defal nañ ko bilan nag wax ko mboolem kër ak immeuble yoo xam ne nguur gi fa ko moom yii fa koo liyee yii fañ koo jox ñoo xam ne ci nguur gi lañ doon liggéeyee yéen a kaay bi nag lim seetlu nag mooy ne bëri na ay immeuble ak i kër yoo xam ne ñi nekk sax ci nguur gu bees gii fañ caa xam li xam Sénégal jamono ji mooy coowal góor jigéen yi turbine yéen a kaay na faa leen di fàttali nag li ni mel nag du tey rek da yàgg na fi ndax président Macky Sall mii bi fi Barack Obama ñëwee fa waxoon ne Sénégal pareegut ngir daganal góor jigéen waaye terewut nag moom président Macky Sall yàgg naa wax ne góor jigéen yaa ngi Sénégal amuñ benn problème ils sont libres te kenn du leen xañ liggéey wala place wala dàq leen ndax ay góor jigéen leen déedéet njiitu jëwri ni ñëw Ousmane Sonko ci kanam Mélenchon mu wax ne mbirum góor jigéen moom fañ ko toléré Sénégal yéen kaay bi na fañ koy fàttali nag moom Sonko lim digge woon ci atum 2012 jëm ci mbir góor jigéen yi Mame Makhtar Gueye na ko hëy man faa waxut li ngay wax noonu toléré gi mu wax na fañ koy toléré góor jigéen Sénégal d'accorduma ci du dëgg fii kenn toléré fi góor jigéen ma ngi ko waxee ci bés bi yéen kaay Mélenchon tubaab bi ne man sax bi may ñëw fii foogu mu ne danañ waxtaanee mbiru góor jigéen ak takk ñaari jabar ay ñeenti jabar indépendant yéen kaay na waa Jamra yi fa ñoo jam Ousmane Sonko de Mame Makhtar Gueye xamul lu mu ko waxut lépp ci baatu toléré boobu mu wax rek la mu waxoon moom Ousmane Sonko nag ñaawlu doxalinu njiitu réew bu France Macron ci sénégalais yi ñu doon rey ci ñaxtu yi fi amoon te mosu ci yëkkati kàddoom ñaawlu ko réew mi yéen kaay nee na Paris maanaam France fa ñoo moytoo tontu Ousmane Sonko na fa ñoo jàpp ne provocation la def l'observateur moom fa xëy di addu ci guerre xeex ñàkkante bu mag bu dox ci diggante Amadou Ba ak ki fi nekkoon njiitu réew Macky Sall li leen boole nag moo ñoom ñaar fa ñuy xëccoo ku nekk naan moo jiite opposition bi Amadou Ba fa jàpp ne moo doon candidat te moo jël deuxième ci wote yi weesu Macky Sall jàpp ne moom moo jiite APR ba tax fay écarté sax Amadou Ba ba tey ca l'observateur Penda Mbow fa faa wax ne Diomaye ak Sonko comme ñoo jiite réew mi na leen wóor ne faaw nit ñi critiquer leen public yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Aïssatou Diop Fall fa porter plainte Assane Gueye ñu gën koo xam ci Azoura Fall ba tey yéen kaay bi fa jox kàddu Ousmane Tounkara activiste ba nekk Amérique bokk ci farandooru Ousmane Sonko yi fa xam le ne projet bii maanaam ni ñu xeexee ba jot réew mi moom dugal na ci alalam lu ëpp $1 million lépp ci jënd ay cocktail molotov ak yeneen yi ni mel leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne askanu Lat Mingué fa ñoo sargal seen maire ba Macoumba Diouf ndax direction yi ñu ko dénkoon ci état bu Sénégal lépp fa ko doxal ci njëriñu sénégalais yi moo tax fa ñoo kontaan ca moom ñeneen ñu kontaanut ca diwaanu Kaolack ndangaan rawatina fa ñuy wax këwoon mooy ña dëkkoon ca aérodrome ba te ñu toxal leen ba léegi ña ngay daw ca gannaaw seen indemnisation ya maanaam ndàmpaay leen waroon jox bëri na ci ñoom jotuñ ña nga ca ay jafe-jafe yu xaddu jeex ba tax ña nga yuuxu wàllu keneen ku yuuxu wàllu ba tey ca diwaanu Kaolack ndangaan muy ab moniteur bu ñuy wax El Hadji Omar Wagne fa jàpp na injustice fa daanu ci kaw ñi ñuy wax ay moniteur maanaam ñuy organiser ay colonies de vacances ak ndax fa ñoo jàng ba xam diplôme léegi nag waa direction de la SONES fañ leen a xaaye ne buñ jàngaleeti ñoom moniteur yooyu fekk amuñ autorisation ci
direction famille bi dafa ñoo jàppoon loolu du dëgg du yoon ba tax fa sàkku ci kilifa yu bees yi ñu taxaw ci keneen ku sàkku ci kilifa yu bees yi ñu taxaw ci wàllu produit xeesal bi ñuy jaay mooy Fatoumata Ly ma ngi ko waxee ci Le Point yéen a kaay Libération yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne 200 kilo cocaïne bu bon bii drogue bi fañ koo gis ca ab résidence ca Ndaayaan waa gendarmerie nationale ñoo ko fa fekk ci seen opération bu ñu doon xamal yow seetal jàpp nañ ca ñaari tubaab ak koo xam ne doomu réewu France la bu fekk baax Algérie police bu Thiès tamit fa teg loxo ab sergent ci armée bi fekkee nañ ko 5 kilo yamba mu ngóog nag ba tax jàpp nañ ko keneen ku ñu jàpp mooy activiste bi ñuy wax Bah Diakhaté laas yéene kaay ne mooy ku ñu njëkk a teg loxo ci wàllu politique ci nguur gu bees gi lañ koy toppee nag mooy fa wax kàddu yi ñaaw ba jégg dayo yoo xam ne ku ko dégg doo ko rafetlu jëmale ko ci Ousmane Sonko Libération ne waa dig yi fañ koo jàpp ni ki démb ca këram tey ci talaata ji fañ koy defeere lañ koy toppee nag mooy fa joxe ay xibaar yoo xam ne dara du ca dëgg wérut te loolu article 255 fa koy tere bu code pénal ñu ne déete waaye fañ koy toppee tamit wax kàddu yi ñaaw yu tegginut jëmale ko ci koo xam ne fay liggéey am lenn ci cëru président de la république te mooy ab premier ministre loolu it article 254 fa koy tere source ay yéen a kaay na kàddu yam wax président Ousmane Sonko nag fa ñaaw ba jégg doyo ndax ci wàllu góor jigéen ñi la ko doon tuumaal regard yéen a kaay ne procureur ci boppam nag moo santaane ñu jàpp ko waaye Sonko porte plainte de la koy xaar nag moom Bah Diakhaté yéen a kaay baa ngi koy wax léegi si ko yéen a kaay ne ginnaaw buñ ko tegee loxo moom baa fi mu toll ni ñu ngi wër ab imam teg ko loxo bañ ko tegee loxo nag Bah Diakhaté fa sàkk ne ay awakaam nañ ñëw lépp lu mu waxoon ca vidéo ba nag nee na ba tey maa ngi koy waxaat yéen a kaay bi ne waaye nag ba léegi xibaar yooyu mu joxe ba léegi amul benn firnde bu mu jox enquête kat ya te lam doon wax su fekkee amul ci preuve kon de tiisuma ko mbaaw imaam Cheikh Tidiane Ndaw fay waaraat ci ab chaîne YouTube moom ñu ngi koy wër fi mu toll ni ngir jàpp ko la mu jàpp ba wax ñu ko moom lefee yéen a kaay mooy xibaar bu tiis bu métti dal ci réewum Iran yow seetal réewum Iran daal seen président ba fa dugg ci ab hélicoptère ànd ak ay ministre ak kilifa yu mag ca état ba ñu dem ba ca xàll ba ca montagne ya rek seen hélicoptère ba fa daal di daanu ñoom ñëpp ñu doxee fa faatu ñàkk seen bakkan allah ba tax regard yéen a kaay nee na président Diomaye Faye fa jaale réewum Iran ci seen président boobu faatu ci accident hélicoptère rafetlu woon taxawaayam ba pare ñaanal ko yàlla. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24